alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné. wax yu fasantikoo nationalité bu nekk di ñëw fii nii boo doon am tey kàddu gooy lancé si àdduna bi ñu bàyyi ko xel lan lay nekk. alhamdulilahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiin wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi ddin. maa ngi nuyu adduna bi yëpp. tur bi. man la Oustaz Ahmed Ba. maa ngi nuyu adduna bi yëpp di nuyu Afrique di nuyu Sénégal waaye di nuyu Kaolack. fii ma taxaw nii maa ngi taxaw ci àdduna bi yëpp. Allahu akbar. waaw ndax mënoo lim continent yi te limoo Afrique. mënoo lim Afrique te limoo Sénégal. mënoo lim Sénégal te limoo Kaolack. kon fii ma taxaw nii maa ngi taxaw ci àdduna bi yëpp. ndax góor gi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo di Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. moo yor maqaama bay waaja daan wax law zurtahu la wajadta annaasa fi rajulin wa dahra fi saatin wal arda fi daari. law zurtahu soo ko ziyaare woon la wajadta naasa da nga fekk ñi ñëpp bindeef yàlla gi yëpp fii rajulin yàlla nga ko dexeñ ci benn góor wa daxara nga fekk jamono yi 11 heures 1 heure 2 heures ba jamono yëpp jeex fii saatin yàlla nga ko dexeñ ci benn waxtu wala arda da nga fekk suuf sépp adduna bi yëpp yàlla nga ko dexeñ fii daarin ci benn kër ndax mooy kaamilu zaman ki gën a mot ci jamono soo yeggee ci moom yegg nga ci mbooleem walu yàlla yi soo ko ratee rate nga li mbooleem walu yàlla yi yor ndax dax bi nga xam ne moom lay nit ki di am njëriñ ci yàlla njëriñu ci yàlla mën a njëriñi ci yàlla yàlla teg na ko ci loxoom kon soo ko yeggee yegg nga fu nekk moo tax mu ne min kaw la xin muntaha dunya gam wax soo yeggee kaw la fa la adduna bi yem firiwul fa la adduna bi yem waaye soo yeggee kaw la da nga yegg ci ku nga xam ne lépp loo doon wër ci adduna soxlawul ngay jàll di continuer di sonn fa ngay yem mooy labbayka talbiyatan min wasilin arafa min kaw la xin muntaha dunya ila arafa ñun nag sant nañ yàlla place yi dañoo wute ndax ña dëkkoon ci place yi ñoo wute Madina Baye génn na place yëpp comme ni Baye génnee mboolem wali yàlla yi Baye nee ne hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu ko yow mi xoole est-ce que sa ñaari bët mus naa gis ku mel ni man di dox ci kaw suuf tontu bi mooy musuñu koo gis comme que bët misul gis ku mel ni moom palaasam gi ci sellaay ak ci mën a setal xolu doomu aadama amul ci place yi ndax moo ne saralaha sirru madinati nabi wa xubsaha tanfi bila tarayubi secret ga nekkoon ci madina yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rañaan na ñëw ci madina gi lépp salte goo xam ne moo ngi ci madina gi day deñ ba set wecc mooy firi ne ña nekk ca madina bi ñooñu madina tamit salte du fanaan seeni xol kon ku fi ñëw yegg si nga fañ war a ñëw mooy yegg si nga ci gën a mot ci góorub yàlla yi moo tax place yi dañoo wute ndax ñi dëkkoon ci place yi jamono yi dañoo wute ndax ña nekkoon ca dundoon ca jamono yi tey li tax bés bi gën ci bés yëpp ci ki gën ci mbindeefu yàlla gi mooy yonent yàlla Muhammad ci bés bii la juddu woon kon ñun am nañ chance ñoo ngi ci texe ci biir texe ñoo ngi ci madina bi gën ci madina yi nga xam ne mooy madina gi doon madina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te boromam nekk saahibul faydati nekk xaatimul xatmayni ki matal ñaari xatmu yi yonent bi xaatim la moo matal yonent yi Cheikh Tidiane xaatim la moo matal wali yàlla yi bàyyi ñëw boole lañ yoroon ñoom ñaar ñu tuddee ko xaatimul xatmayni ki matal ñaari mati kon kooka macha allah palaasam tombe waxtu juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëriñ la ci biir njëriñ képp ku ko teewee war nga sant yàlla teewal sa soxla maa ngi ñaan yàlla na yàlla booleel xeetu yonent yàlla Muhammad yàlla na yàlla boole xolu xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu gën a nekk benn yàlla yóbbu lislaam ci kanam yóbbu tarixa bi ci kanam yóbbu faydu Cheikh Tidiane ci kanam ñun dañuy bëgg rek di xam ne fu lislaam yegg tarixa bi dana fa yegg fu tarixa bi yegg faydu Baay bi dana fa yegg te ba ko Baay waxi ak léegi chaque jour ñu gis lii firndeel ne wax bi dëgg la loolu fekk ñoo ngi dund rek dañuy gis lay dëggal loolu kon alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bi ñu yàlla defee ay taalibe Baay def ñu ay tijaan def ñu ay jullit alhamdulilah awwalu da'waana sëñ bi tey boo doon jox benn kàddu bu gàtt rek yaa ngi ànd ak njaboot gi ñëpp tey ñu ngi lay bàyyi xel te defe naa ñëpp rek am nañ cofeel gu rëy si yow am nañ mbëggeel gu rëy si yow ba nga xamante ne nii am na benn kàddu gu gàtt gi ñu la bëgg a laaj boo ko waxee am naa yaakaar ne li nga bëgg si ñoom da nga am mooy tey taalibe bu jóg ngir siyaare si sëriñam loo koy dénk teggin da gis nga madina gii nii maa ngi koy wax gaa yi démb ma ne leen madina Baay bi ni Baay dajalee noonu la madina bi dajalee man barki démb dama ne caraax ci jumaa ji
fajaru bésu àjjuma ma dajeeg mbokk moo xam ne depuis 10 ans ñoo ngi jokkoo téléphone Soudan la dëkk bëgg Baye Niass nekk borom xam-xam tamit ci ñi bot su la bindalee arabe rek da nga yéemu ci yàlla 10 ans ñoo ngi waxtaan mosu ñoo gisee ma dugg si jumaa ji julli nee na bi ma séenee tuuti mu dog julleem waaye nee na xam ne si julli la nekk ma seulement rek mu ñëw wuuf ma mu ne ma man la Surur Abdourahim Soudan ñuy wante borom maqaam gu kawe la sànq may génn ci fajar gi dajeeg Bachir ca Zaria nijaayam bokk ak yaayam de ak baay mooy vice président ca Ghana mu sànjaaf ma nuyu ma damay wax gars yi ku ñëw Medina Baye na nga def ndànk bul puus kenn bul bamax bul ñàkk teggin ndax léeg-léeg nga bamax koo xam ne moo ngi ànd ak mbëggeel contacté nag Baye Niass ci baatin te yëgoo ko laal rek yàqu fii ñëpp dañoo mot ci yàlla Baye Niass nee ne aw ma taalibi ay sëriñ la Baye Niass nee ne laakinna man sahibani muraadun lizaaka naalu kulla ma na man sahibani man ku ànd ak man muraadun sëriñ nga doo taalibi Baye nee ne moom taalibe mi ay sëriñ lañ kon yow yaa ngi nekk ci diggante ay sëriñ boo fi gis sëriñ la kut bu yaa ngi rax fii rang seen maqaama seen xol ca yàlla suñ la ko huñiloon tey da ngay jaaxle kii nan la mën a yoree maqaama yi daal di rang fii mais dina ngay mel noonu ngan di yëpp ñoo ngi fii teew macha allah kon soo ñëwee na nga ànd ak teggin loo yëg am na ku yëg lu ko raw te moo ngi daagu ci mbedd yi ay ministre ay député ay borom xam-xam ay waliyu yàlla ay aarifuna yi ak mursiduna yi ay asatité mu saqafuna yoo xam ne seen maqaama ci xam-xam yàlla rek a ko xam ñoo ngi daagu fii nii ci ëtt bii li ko waral bàyyi moo boole lépp kon su la yàlla boolee ci ñooñu soo ñëwee bul buux kenn bul joxoñ kenn bul xuloo kenn am na koo xam ne xolam a ngi contact ak Baye Niass direct ndax mbir mi mbëggeel la wallahi maaqul xalili bi ënnatin wala zafratin wala kalla wala faydu abrati walakinahu wallahi fi lqalbi suratun tunajjijuha al ashwaqu fi kulli lahzati bëgg Baye Niass nekkul suñ ko tuddee nga yuri ay ronkoñ di jooy nekkul suñ ko tuddee nga ne Niass daal di bind waaye misiri nee na walakinahu waaye bëgg Baye Niass wallahi maa ngi gën ci yàlla fi lqalbi sulatun xolu safara guy tàkk ci xolu doomu aadama tunajjijuha al ashwaqu fi kulli lahzati mooy ngelaw mbëggeel di ko ëf muy tàkk toujours xal boobu nag moo ngi ci xolu góor yàlla yi làqatu fii ci jotaay yii kenn ku nekk si ñoom mën na yëlif jamono ca yàlla mën na yël bokk na ci ay abdal ak ay awtaad ak ay nujaba ak ay budala ñoo ngi rax ci mbooloo yi ndax kut bu yaa ngi fi bàyyi moo yëlif ñëpp soo ñëwee da nga jàpp ñu la ëpp maqaama rek ñoo fi nekk kon bul puus kenn bul xuloo kenn bul ŋaayoo kenn soo mënee bokk ci rang bi ci teggin nga bokk ci ba nga yegg soo dajeeg nit jàppal ni moo la gën jàppal la muy dund ci yàlla ak nafahaat yam am ndax xamoo contact bu jaar diggante ak Mawlana Cheikh Ibrahima ndax mbir mi mbëggeel la du dara xooluñu yére yi xooluñu askan wi mbir mi mbëggeel la moom la bàyyi ut ci ñun ak dëggu ak sellal te nit ki mënoo koo gis rek xam ne kii yaa ko gën a sellal wala déedéet jàppal ne kon moo la gën a sellal ñoo ngi ci dëkk bi teggin la macha allah dëkku teggin la ku am teggin soo fi ñëwee da nga njëriñu waaye ku indi li dul teggin soo moytuwul da nga yàqu la